Mais c'est toi qui m'as dit, oui. Comment tu l'as dit, toi qui m'as dit, oui. Je suis en live. Live, bande de l'air. Non, mais live. Je ne veux pas que tu aies live. Oui, il y a un rôle. Même si je suis en train de me dire, toi qui m'as dit, toi qui m'as dit, toi qui m'as dit, nga xey dem liggey ñew wacc xol lolu mais boy nak yow may bamay ñew fi yow fi suma ci duggé li suma ci duggé ya tax ma dugg ci tay nga ñew ba fi di ma gëmal naan ay damay li bu ragal boy yalla li dañ ko dundu bu jéxé rek jiam ma la lu ba sa ñu genn ci live bi dem séti leneen mais yow ci live bi la la fekk tay yow lan mo la ci duggal sax ma nga jéggé jéggé ba nga baye live bi mais lu ma ci duggal lu ci duggal Mais qu'est-ce que tu as dit? Je suis ma tante. Ouais. Tu fais liguer sur mon papa. Je suis un homme. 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 Je suis un du lañu téglo xamna la ngay wax ni bu baax boy mais man mi live bi lu ma ci duggal itam ma dugg ci yow ya tam ma dugg ci mais tamit jigen bok na ci parce que jigen la joxone sama xol bëgg ko trop lu na ma koy dund ak mom bis ñew sama xarit dem di nekk ak mom lool tax na ma gëna dugg ci mais bu avant lool non xuma nekké xalé ba légui xuma sama yaa ci lu mu nekk sama papa non ma nek ci ben grand téma def ma comme kuma bokam day ak bay grand bi dem ba ci digg ba ti tambalé jéné djuko man ma xam li ma xam waye dama muñ di dund ak mom mais nak yow ya tax ma xam mbéd mi mais boy bo bayé mbéd mi ya fa nga jëm lén la lay yéwal bo gisé may djugé ci laaf mu fi djugé fa la wara jëm boy lool mo tax mu bëgg ni tok fi boy ni di dund ci li di lek man tok boy fi lu wara jaar dé jaar Boy, non, je suis venu dans le boy. Boy, boy, tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu boy, dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu Il a commencé à faire des choses. Il a commencé à faire des choses. Il a commencé à faire des dépasser. Il a commencé à faire des choses. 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 Il mbeddi mi nga nek de man bo xife won gardiou mala lek gardiou mala nan lo soxla ya kay dem wuti ci ci keur yi wala ci li suma sax wala gëna xifu juul wa xifu juul nga dem wori jugo yambar nga torop yama nga ma yambar ban yambar yama nak ma xame yambar waxal deug rek bay nak ma xame yambar na nga commencé séral nga commencé séral nga commencé séral yow ku nek ak yow séral lu ko xamé do out ay tok rek bay ni dem di ko séral la jox man ma sa chef man ta yo nga ma chef ba ma ci tollu manan dem dan jobi li ligey de indi isa me ni man ma sa papa ci geng bi yenen boy lerama lolo tax ñu go bay yo sonu ci ubbi may wala xox sax boy bi tan yo ko commencer yak bopam quoi depuis bamu ko farmé ñu ko ci live ba legi ko commencer yak bopam ama duggu ci diwanu cheikh dallu tay nak fi ne lu lek nak ma la gëna xey fu ma ngi ci diwan bi dallu ah set yag na fi de ki ma gi son appel ma ngi bëgg yag trop Mais boy, il y a des filles. Il y a des
plus grand, am rek sama dem am bal rek dafa rangami moy lan am rek sama bayima dem bo dul lol de dama la soxla ah fi nga to wor bu la fi gaay fegge fi dañ na def lu met man sama gel bi lay xaar fi lan jigen bo yow jigen mo tax nga tok ci mbedd mi ba heure bi grand xam nga rek ki dama ka bëgg torop boy ya nga jigen jurul ño tok fi boy yow ki bu la bëggon du lu baye ngay tok fi mom mu nekk ci bir japp ndiaxam boy na la xama ben ba ya nga man lima dugg fi isan yi jigen boko na ci bu bayle sen xol yi ngeen jox jigen ni bu len jeuf 100% yeb di len ko jox do dal lamb la boy bu la bëggon du gis sa appel ma ngi len wax ay waxe appel du gis sa appel di la xoj dama nga ñibi bala fe gaay fek man nak ma nga yox dawal na ci yow yermande nak wala bu lu fa gaay fekke amuñu yermande man nak ma nga yox okay mi gaay bi amna yermande de bandi bu baax la xara Moyo da ngay bani banu ma nga wol ci town bi fane yep ma sax wa gis na ya sa boy bobu and ngeen da ngeen may jema agresser yow xamal suma takaliko sama gayane bobu ya tax suma rew bay xex ak mom lay ya tax yow lay wax ni yow vere feeg nga yow gor jigen nga na yow da nga def da xam nga fi nga dug do gor nga na ni na ala gor ak dax sa ñaari gor da xam nga fi nga dug way mam way yow benen yone monay fat day deug manou fi boy bi tay da bandi jam lama gennani defan dafa dox bang